wa man nafaqa ku ni ëf fi salaatihi ci julleem saahiyan doon ko juum sajada na sujjóot baada salaam ndax ëf wax la hamsa nga ca faa nga ca te lu am ay xaraf sawtu bu amee xaraf kalaam lañu koy mën jàppe kon yokk wax ci julli gi la juum nga xam ne ëf bu ko nit teyoon kon yàq na julleem ndax wax lañu koy jàpp wa in kaana aamidan bu nekku ko tey la batalat salaatuhu julleem yàqu ndax wax la wa man atasa ku tisooli fi salaati ci julleem fala yastaxil bu mu jekki soxla woo bilhamdi ci di wax alhamdulillah jooju nga xam ne sunna santaane na ko ci ku tisooli bu la fekkee ci julli li nga ne moo gën a garaaw bul jekkeeti di wax alhamdulillah soo ko waxee du yàq julli waaye kenn santu la ko daal wala yaruddu bu mu delloo ala man sammatahu ci ku ko ndokkeel su ne alhamdulillah waru ko wax su ko waay ne yarhamukallah bu mu jellu di ko delloowaat moom waa jooju koy ndokkeel naan ko yarhamukallah di ko fayaat naan ko yahdikumullahu wa yuslihu baalak wala mu naan yaxfirullahu lana wa lakum looloot yooyu yëpp bu mu ko ci fekk wala yusammitu bu mu ndokkeel it aatisan ku tisooli bu waay tisoolee fi wetam te yow yaa ngi julli bul ndokkeel kooko bu ko ne yarhamukallah waaye nag fa in hamidallaha bu fekkee sant googu ñu naan bu mu ko soxla woo su yàlla defee nag ba mu tisoolee nee na alhamdulilah fa in hamidallaha bu santee yàlla li mu jëkkoon ni jaru ko bu mu ko soxla woo su fekkee nag nee na alhamdulilah it fala shay alayhi dara waru ko ca waaye jaru ko woon nag wa man tasaaba ku bébbali ci waxu yenn wala fi yenn yi yëbbali ñenn yi bébbali am na ñu naan belbeli nee na saddana ub faahu gémmiñam ndax xadis ba moo ko santaane nee na fal yaruddahu mastata yaruddahu sadda faahu wal yaruddahu mastata ku bëgg a bébbali loo ko mën ci bañ ko nanga ko def ubal gémmiñ gi nee na wala yaqulu ha fa inna cheytaana yadxaku min bul bàyyi gémmiñ gi bañ a ub ko xanaa ni nee na kooku seytaane da koy reetaan kon leen ko na nga ub sa gémmiñ fa delloo fexe jéem koo bañ a def loo mën wala yanfusu bu mu tufli fi sawbihi ci càngaayam min gayri ixraaj wala yanfusu illa fi sawbihi bu mu tufli lu kuy julli bu mu tufli lu dul ci séram ci min gayri ixraaj xaruf ci lu dul génnee ay xaraf nga xam ne da ngay yóbbe kooku yóbbi lor amma boo ko ne tëf sànni gémmiñ gi fokk xaraf génn taa ak faa mooy di nga de taa ak faa day génn doon wax te ak tayam mën a yàq julli waaye soo ne yóbbi lor ya ndànk ci sa sér waaw ndax lor lu laab la kon du yàq sa sér bi ngay jullee du yàq ci julli gi te it doo ci génnee xaraf yu yàq sa julli ci wax